tubaab bi dañu Sëriñ Tuubaa da nga maa tooñ Sëriñ Tuubaa ne ko lu ma la def mu ne ko dama laa woo téeméer lettre yu manqué benn ñëwoo la ko ñaareel da nga dugg ci sama bureau nuyu woo ma te réew mi maa ko xeex ci balak doom ba moom ko maa rey Lat Joor ma génne Alburi di lim Sëriñ Tuubaa ne ko li ngay wax yeggale ko benn yoon mu ne ko ci gàttal da nga fi ñëw te nuyu woo ma ba noppi nga ñëw fii di fi julli te fii kenn mosu fee julli Sëriñ Tuubaa ne ko man nuyoo naa da nga maa jarlu nuyu mu ne ko nuyoo woon ndax fi maag yow fi nekk ak ñii fi ne di say morom te gisuma nga nuyu kenn Sëriñ Tuubaa ne ko ñaari rakkaa laa fi julli benn rakkaa bi nuyoo naa ko Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fu ma jëm di ko nuyu beneen rakkaa bi nuyoo naa ko yàlla tabaaraka wa taala bi nga xam ne moom bind la te digal la jaamu yàlla nga lànk mu sant ma ko ma nangu ko yow jaraloo ma nuyu te nga wax li nga may doyee fa taxuma di damay jaamu yàlla tubaab bi nag ni ko maa ngi soog a xam ne yow laa doon seet ndax sa tontu dafa neexut waxoon nañ ma ne ko naxaree tontu ga Sëriñ Tuubaa ne ko bu sottee nga xam ko gouverneur bi ni Sëriñ Tuubaa kaay fii ci taabal ji nga sañe fi li sa morom yi sañe ni yàlla du bóor alxuraan gént la Rasulullah du yonent ma jox la paquetu warga mbàjjum leen pañu suukar nga ñibbi sa kër jàngal say dongo Sëriñ Tuubaa ni ko ñii nga wax ni samay morom lañ duñ samay morom bokk maa ñoom Adama ak aw mu njëkk wax ma mujj mii jaamu naa yàlla ñetti junni at ba yàlla gërëm ma Rasulullahi gërëm ma ñu soog a tabax Adama ak Awa habatullahu salaasu alfa amin xabla iraasi Adama wa Awa Sëriñ Tuubaa nee na habatu jaamu naa Allahu yàlla salaasu alfa amin ñetti junni at xabla iraasi Adama wa Awa lu jiitu Adama ak Awa dem bismillahi rahmani rahim wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa sallama tasliman wa allama kama lam takun ta'lamu wa allama kama lam takun ta'lamu wa salla lil haqq min al haqqil mubin li khadama